mais Bousse loo foo jàpp nii Bousse foo jàpp. Bousse jàpp na partie intime mbay. Bousse jàpp na partie intime mbay. Mbay du sol caleçon xanaa Bousse xanaa Mbay du sol caleçon. du sol caleçon. non sax xaaral une minute rek. du sol slip du sol slip. damay jàpp dimbali ko rek. Bousse defal. Bousse gën a garaaw. Bousse dimbali ko waay. waaw lii daa métti lii daa sax Bousse. Bousse lii daa sax ci xol waay. nga bàyyi ko. lii daa sax ci xol waay Bousse. nga bàyyi ko. Bousse lii daa sax ci xol waay. Bousse dimbali kii waay. yaa ngi ci kaw tali bi de. Bousse waxal kii waaw wàccal. Mbay la daa métti ah fi mu jàpp daa métti foo jàpp bagage bi. yéen a ngi ànd ak Mbaye ñu koy rey ngeen toog foofu. mais Mbaye kat moo la jaay daal yi. day de. xanaa bagage la jàpp bagage la. lépp laa téye lépp. métti na la ci moom ñëw. baalu ak sénégalais baalu ak sénégalais baalul ak sénégalais baalul ah doo baal bësal de bësal. waaw Bousse li nga jàpp bëri na wala bëriwul. entier nga jàpp. waaw. na Bousse na wàcc Bousse na wàcc ci suuf na wàcc na toog nekkam toog toogal. mënul toog. poulet entier laa téye. waxal papa Bousse waxal loolu. waxal Papa Bousse. kii dafa ñëwaat waay. mais poulet entier laa téye. yaay waxal Papa Bousse waxal. may la ma ndox ma raxas. raxasu nga wax. looy raxasu. Mbay gaañu nga nag Mbay dama allongé wu. Bousse Mbay da fu mu la seen di xool barke Yàlla fu mu la seen day daw. waaw léegi. bi nga jàpp loxo Mbaye daal nga jox. ku jaay ceeb bi neex fi nga jàppoon noonu rek ne nga ko nuyoo de fi mu jàpp nii la jàppaat de balaa ngaa julli na nga jàpp. waaw. wax na li ñu ci war a wax. non kii Mariasi wax na li mu war a wax. ndogoom de ay nit yu classe rek la fa invité. non dëgg la ndogu bi table lay def ay table diine. dinaa ñëw. waaw. ndogu bi mar dinaa ñëw. xale bu baax la de na nga ñëw sagal ko. man yaa ngi jël. dafa defal lu rëy. waaw. dafa ma yóbbu si Jili Fashion. Ndeysaan. ne ko Jili Maodo Guèye na jël ay yére ay dàll lu mu jël maa koy fay. noonu la mel daa baax. te nit bu melee noonu ak yow. boole nag di la conseiller. naan la nii ngay doxeel nii bul waxee ni defeel nii. kon kooku bëgg na la daa baax. kon su ma amee sama bés mënu ma ko ñàkk bañ a boole samay parrain. yégal ko waaw. ndax nag li mu def ci réew mi moo ko liggéey. Bousse ni mu mel tey moom moo ko liggéey. waaw dëgg la de. bi muy dàmbali di sël moo ay këccëb. boobu xam na li mu bëgg. kenn gëmu ko woon boobu jamono doxee bu muy jël ay waajuram di leen yóbbu mag. di ubbi di employé nit ñi waaw. jël ay employé ba pare di liggéey ba pare loyal dama nit kooku lu waay xew la ci réew mi def ko ciy boole. moo tax ma jox la sa cër jox la sa wàccuwaay ndax bu dul dara kilifa nga te da ngaa modeste da ngaa oyof saa yi moo la woowee këccëb dama lay jox. loo xam lu baax di nga ma wax te nit nag bu melee noonu ay mbokkam seede ko Maodo Guèye mënul woote bés te du la ci mboole. bëgg naa nga ñëw bëgg naa nga wax ci waaye bëgg naa tamit nga woo Sénégalais yi. waaw non incha allah yow moom xale nga bu neex am benn am nga ambition xam li ma gën a neex ci yow mooy parce que man boo ma gisee xam ne sama image moo ko collègue ñëpp man boo dul wax lu baax doo ko jëf doo ko joxee doo ko waxee xaw ma ci yow soxla mën nga maa romb nag ma maslaa ak yow bañ nga dugal ma ci yu bon yooyu waaw ndax moo tax may maslaa ak yow sax nga dem ma def waaye sama image du ma ko
xam ne àdduna bi dañ koy ŋàññ waaw waaye yow bokkoo ci ñoom nga nekk xale bu am ambition nekk xale bu baax nekk xale bu dañ bu baax nga ñëw nag xam ne say baay ak say waajur dañoo def lu baax ci dëkk nga war cee topp kon ñu def lu ñaanal la daaw nii nga ko defee woon tuddee mu bu fekk nekk ma waaye ren ndem maa ngi incha allah rabbi dinaa bàyyi sama lépp sañ sama rafet xëy lu neex ñëw jàpp ci ba pare toog fekkee mbir ndax li nga woote yi waaw yàllaa ko digle jékki-jékki def social woote ndogu dimbali doomu aadama yi dimbali jaamu yàlla yi loolu bu ko xale xalaatee ñu def lu jàpp ci waaw nañ ci jàpp bu baax te dinañ ci taxaw it incha allah rabbi te di la ñaanal tamit yoon wi nga ne bu ko wàcc waaw ndax lii nga ne nii day jeex ñeneen ñooy ñëw te bu ñeneen di ñëw bul ñaan yàlla ñu fekk la ci yow it nga teg beneen paa boo xam ne ñooñ duñ la dab waaw ñooñee bu ñuy ñëwaat ci paa boobu fekk yow romb nga foofu ba jàll léegi bu ñuy ñëwaat ci fa nga ne noonu fekk duñ la fa fekk maanaam ab ndaw day ñaan chaque jour rek waaw avancement boo xam ni ci loo ne rek bu nit ñi di dab ngay sóor ni ëllëg da nga fay wàcc keneen ñëw te bu kooku di ñëw bu mu la fa fekk waaw loolu lañ naan bu nekk ci mbir di ko ñëdd waaw fexeel di dox waaw ci li ngeen di waaw nekk ci la jox jàmm rek ngeen am kontaan naa lool waaw incha allah rek mais Maodo daaw nag Pape Cheikh nga ko tuddee te ren nekk fi. daaw Pape Cheikh laa ko tuddee te newu fi ren waaye mbay taxul ma changé tamit ren ba tey mooy sama parrain en vie te cër yi ma jox bu sa këccëg Baye Cheikh ci Baye Cheikh lañ bi Lat Diop di nekk ci biir daa gore ànd ak Lat Diop changé wul dawul soppeekuwul cofu ko bi Badara Gadiaga di nekk ci biir daa taxaw tamit wane fépp ni fii la taxaw fii te ñii la àndal te gis nga nit ki boo gisee ay gor ñuy dox doxinu gor boo dee xale da ngay topp seen tànk di wax doxinu gor Baye Cheikh moom laa tuddee waat bis bi ren ndax ndog yi première édition ba 5e édition Baye Cheikh moo koy dox moo koy wax te mbay moo la gën dafa am loo xamante ne Baye Cheikh moo ko def ci moom bi may ñëw TFM xale laa am 16 ans ma ñëw fa comme un caméraman fa la fekk man ak yow ñoo doon nekk chaque jour Baye Cheikh ñu indi ko ne ko kii doomu El Hadj Oumar Jarmi la bu may yóbbu King FM may toog di déglu daa am bés benn spot bu mu doon def spot bi nekk 21 secondes mu manqué 6 mu manqué 19 secondes ma ne technicien yi mun naa ko def ñu naan ma yow Garmi looy wax nii spotu Pape Cheikh nga naan mun nga ko def ma ne leen mun naa mottali 19 secondes yi gars yi def ko kaf ma dëggal ko ñëpp dem mu des ma technicien mu ne ma Garmi kaay nga essayé moom mottali spotu Pape Cheikh boobu noonu ñu envoyé ko Pape Cheikh juróom la ma njëkk a woo appel ne ma Garmi kan moo def lii ma ne ko man mu ne ma baax na suba nañ daje King FM ma ñëw ci rajo bi la toog naan Maodo Garmi le futur animateur kon loolu noonu bu ko nit defee jàppale la ñu jóge ci loolu mu ne ma talent bi nga am man xam naa bu baax li ci yow da ngaa noppi nii rek waaye dama bëgg nga dem def formation pour am diplôme bu ëllëgee waxkat bu taxaw di wax bu génnee diplôme nga génnee sa diplôme Pape Cheikh moo ma yóbbu ci école fayal ma sama formation ma am sama diplôme denc ko nag mu ngi sama saal nit kooku noonu bu àndee ak yow boole ko seeg saa yooyu def moo naan la defee nii waxee nii ba ñëpp xam ni kii da laa bëgg dama ne jamono mënul dox ba ma soppeeku ci moom. macha allah ndogu yi Baye Cheikh moo ko moom mooy sama parrain en vie mooy sama papa en vie ndax ba ma gisulee kenn Pape Cheikh Diallo laa gis ba ma kenn xamulee moo doon toog naan Maodo Garmi le futur animateur moo doon toog naan Maodo Garmi bés a ngi ñëw àdduna dinañ xam ni li nga mën li ci yow yàlla moo ko def ci yow waaye nag yar bi nga am ak dal bi nga am lenn rek laa lay sas mooy téye ko fii bul yàqam ci sa dara te lii la ma këccëg daan wax bul yàqam ci dara Garmi xam naa li ci yow bul yàqam ci dara bul wutal sa bopp ay noonu bul def nii bul dugg ci lii bul dugg ci ay geeru lii moo tax geer lu mu rëy rëy coow lu mu rëy rëy wax ji lu mu bari damay teewul damay toog toog fi ma war a toog parce que xam naa ne fa ma jëm xam naa ko te sama papa dafa wax benn wax bu doy waar ne sama doom la maa ko jur moom moo doon lu bàyyam waaye man maa ko yónni mais yàqamtiwu ma ndax bés ñu ñëw lépp dana jot te alhamdulilah bés ñu ñëw yàqamtiwu ma dara Pape Cheikh dama koy ñaanal Sénégal Pape Cheikh damay ñaan sénégalais yi nañu ko ñaanal gor la
jàmbaar laa nit ku baax la nit koo xamante ne la mbay xam nga bu baax li ma lay wax jaañ naar xam na bu baax li ma koy wax te xamal moo tax ñun ñëpp ñoo bokk milieu yi donte ñoom ñooy suñuy mag mais dama ne boo gestoo wala sax nga tëdd boo xalaatee da ngay xam ne Pape Cheikh am na lu mu liggéey tey ci réew mi tey boo xoolee tey xale yi tey ni ñuy doxee boo xoolee tey animateurs yi ni ñuy def exemple mënul sori jaañ naar rek mat na exemple ndax boo ko dégloo da ngay xam ne kii li nekk ci moom talent la te loolu noonu bu ñu ko gisee ba koy doxal daa fekk am na ay mag yu fi nekkoon daan ko doxalee danaa ko jox ngeen teg ko ci jar mi ndogu yi sama ndogu la te yow sama deret la dama bëgg na amaroo jub na ponkal yi waaj ñu dem yóbbul jar mi lii ak lii ak lii ba pare gestu ne ma maa la ko wax barke maam Cheikh Ibrahima Fall man Wally Seck damay ñëw sa ndogu yi Balla Gaye 2 def ko léegi vidéo Balla bi duñ ko teg dama gar mi man ak yow ñëw dëkk te mu rafet loolu ak li fi mën lu fi jaar yëpp xam naa sa mbaax xam naa li ci yow xam naa sa yaru xam naa sa lépp te dama lay xamal ni man Balla Gaye numéro 2 jëlal vidéo maa ngi woo fan si te maa ngi leen di xamal ni dangaa ñëw nga nekk ah mais bu lii rëy la de. dégg nga Diagne dégg nga teg nga nekk koo xamante ne sa papa nekk kilifa si réew mi ngay dégg lu nekk si sa papa chaque jour ñuy def